élection yi mais tay ci 50 day kan nga yakarne moy l'homme idéal pour diriger ce pays mais ça lolou jarul la yo xam nga ko sari mon problème moy sari xol gis nga nit il faut pas ñu naxanté quoi parce que dama koy wax ma nga wax kéro dama koy répéter wat station duma arrêter diko répéter mané senghor tuba bi ñoñu ko forcer senghor moñu forcer abdou diouf tan ñu ma koy wax ablaye wad moñu forcer bopam 27 ans d'opposition man la mana biñ koy fal fekk na khadar ablaye wad jeex na magat na magal na dañ ko jëli wat indi ko fekk patriotisme bi wañé ko na xot magat na bop senegal décide la fal ablaye décide mo defal yi ngay gis ni yépp mais amono tout du patriotisme quand même mais dañ senegal dañuy faté ablaye 3e mandat la bëggone forcer ñu jël ko ci bop réew bi ñi dañuy faté lool 3e mandat constitution bi nangou ko ay ticket 25% yépp gaay dañ koy faté légui nak après Macky Sall ñoo Macky Sall nak yërmëndé lañ ko falé ndekete da waron yott yarawul du tekkal xamul la nek ben mbam bu sol yere gaynde bi yuxu gaynde joté mo ngax nak gaay daw lolo ko daw fi yuxu joté deugantan ñuy xaar riru gaynde Macky Sall ngax wéré mais problème bi moy abla lim commencé won kusuk tout ci walu jëlé fi armée française bi commencé taxaw nga gis ni au moins à la fin bi sax mi ngi don ñafé di jëma faxé di nat français non da ngeen ñu may sunu jam jël port bi delo nang ko ci boloré jël ay ki aérien yi di commencé nang ko affaire Macky Sall loolu la ñëwaat delo waat lepp France nek ci bu mu ngi jam gi delo waat ko sénégalais yew ñu fi wa lay ñun sénégal ndax dañu amul droit libre dans l'histoire du sénégal mus ñu gis candidat bu taxaw né day dindi France CFA mus ñu gis candidat bu taxaw né day fexé ba lepp lo xam ressource minière la nek sénégal mu def rupture totale ak tuba bi mus ñu gis candidat bo xam day wax yor idée ak Kaddu Thomas Sankara musul am sénégal musul am candidat bo xamni comme Ousmane Sonko est le candidat idéal jambar li nak ñun luñu soxla ñun deugantan moy sénégal yi xamni luñu soxla ñun deugantan moy sénégal yi xamni ñun ñep deugantan ñun luñu bëgg moy ñu xamni Ousmane Sonko moy le candidat idéal té fiñ ko tek moy ñun askanu Sénégal ñun ñoo tanal Ousmane Sonko suñu bop musul am candidat bo xamanteni askanu ñoy jël xaaliss jox la pour nga campagne askanu ñolay financer sa campagne ñoy def ce qui ce comment dire pour nga inscrire ci liste yi lepp ñoko géré ñoko def ko parce que dañoo tan ni mom moy candidat idéal le candidat qu'il faut musul match tangal bour def na 15 ans impôt domaine dara yor ko mborom mi don jobal am nañ lu nek musul lek xaalisu guer buñu amone dara ci mom tej nañ ko ci kasso bu yag ñun jikko lañuy otti nit sénégal problème valeur la am mais 94 milliards gari taxal bi wax nan mais lool 94 milliards kam moko soulever mom ngi taxaw nan ay kam moko soulever ben media mais non mo non mané affaire 94 milliards boko déggé ci kan la jugé kan mo léral 94 milliards Ousmane Sonko mo ñëw taxani Mamour Diallo mo dafa door 94 milliards def plainte porté ko ça dit lo ay détail ça dit xam la ça dit ñom dañuy tékkal kéro ma ngi koy wax né ñu né kilifa bu kër gi dafa am financement dañ ko financer dañ ko lebal ci projet DR bi xam nga projet jeune yi quoi ñu né yirim poste ñoko posté ñu né ki moko wax quoi num tuddu sa Mbamay Nyan ministre de la jeunesse parce que kilifa son sa sa bi dafa cartonné di bombe di leral sénégalais di wax gaay nenen ni dañuy door nit ñi Macky Sall say say la limi inaugurer paregul les ñom ñu ne les Mamay Nyan dem ñakam ñak jom bu tolni ne kilifa dañ ko financer dañ ko joxone prêt au 15 millions ci financement d'air te parce que dañ Mamay Nyan 29 milliards la sacc dañ ko wax ñu juñ ko lolu mom mu taxone no yeen ki may juñ ne 29 milliards la sacc lebal nañ ko 15 millions mais xol nga lolu yow et puis sénégalais nek ci détail bobu que xam no kon kilifa warul lek xam kilifa du sénégalais waruñu ko lebal xaliss xana mom du sénégalais bo xam waxuma la sax sénégalais kess mais sénégalais plus sénégalais parce que sénégalais buy xéxal sénégal la man xamna ci dara and nak mom ba tay ñuy xex ñu tej ko diko door wa légui nak sénégalais yi ñuy financer dañ ko gën ay domu gaam bi domu ministre de l'intérieur kassar yalla bobu Aliou Ndiouk Ndiaye xol Aliou Ndiouk Ndiaye dom ji ay passeport diplomatique lay woné ci internet bi yor mo ni bu ci burul jëd diko woné légui Aliou Ndiouk Ndiaye mom dafa gëna domu dafa gën kilifa bi xéxal sénégal bobu Aliou Ndiouk Ndiaye fu mu nekkon han dég lolu la mané légui yow ñun nan lañ mëna taxawé né no gaay di sani xër nan ay no kilifa war ñu ko financer war ñu ko lebal 15 millions han ci yor ay projet war ñu ko lebal 15 millions parce que Mbamay Nyan dafa sacc 29 000 millions né waji dañ ko lebal 15 millions mu né nañ wax waji ñu lebal 15 millions ta baye sama 29 000 millions yima sacc dama wax 29 milliards 29 000 millions lañ la gaay door ay 94 milliards la gaay di door bro Macky Sall xola Macky Sall c'est l'échec total. C'est l'échec total.
Donc je pense que dañ tollu fo xamné essence Sénégal dañu wara comprendre ban taxwa lañu wara am ci peuple bi ni parce que le peuple a besoin des Sénégalais et que rupture totalement wara am am la moy rupture moy ko ñu juggé ci ñi nga xamné yag nañ nek ci parti politique yi ño nekkon PS nek PDS nekat pi changer benno suba ñaaro gëna suba ñatto ñento après and juromo tassaro ñom la rek ñoy tourno autour le il est temps nak ñu def rupture totale moy nga indi ku melni Ousmane Sonko nga xam dafa set but satchul lekul allu jambour mënuñu ko takal dara nga gis ko mu nek nit ko intègre dem ba France taxaw né suma nek président dama gën ci France CFA mais suma nek président dama def rupture totale néna wax pétrole yépp entreprise pétrolière projet yépp contrat dokoy wat niko ci wat ko mais koku moy ki soxla koku moy ki jëriñ Sénégal musul am candidat bu bind livre la bind wax solution yépp wax limu bëgg def limu tuddi solution.